Allô, assalamu alaykum mbokk yi tafo di ñu sétal and ak sen xarit sen doom nday serigne damta la fancheur de la balle ci émission bu mag bi nga xamni mom moy en de rire nak boko déggé moy li nga xam dang koy xol ta xol bi fedd bu nga tambalé ré gaay nak dama bëgg ngeen sen xol ngeen def ci grand wa assalamu alaykum mbokk yi tafo di sétal sen télé sénégal live bi lay très dive ngeen andat ak sen xarit sen doom nday serigne damta la fancheur de la balle ci émission bu mag bi nga xamni mom la ñuy wax en de rire wa di nuyu tamit ñu tudd ci hôpital yi di nuyu képp ko xamni yaangi bëgg Sénégal live bi lay très dive wa ba taxna tay man Serigne Damtal amna luma indalé won ndax wax fa dëgg Yalla ma sha Allah ki ben nar la ndaysan nar bi dafa tukki won bi mu tukké Yalla dogal fi mu tukki fofu amul warga amul sucre amul nana ni da pasté nar bi lolu nakariko ba tax fan yam fa warona am mom mënatu ko fa am mu jël ay bagagesam tagoto ñibbi ne dekk bu amul ataya dekk bobu mën nañ ko baña def dekk dal mo quartier yu ki pauvre yi ño yem lolu dal nar bi affaire bi nakar lu ko han yoy mu metti ko trop xam nar bi sire ñibbi si bi mu ñibise ah jël limu defewon ci wéccet jënd ci warga jënd sucre ak nana pasti sucre vané wa ne nak ataya am di da ko fas yene ataya te kenn du ci nan mom kété moy nan ataya bi mu defé lolou yalla dogal ataya day wo nit ataya mom boy fiis ba tek ko rek am ngay gan yalla degal nar bi tek atayam togu di togu ba affaire bi commencé ñor ba commencé fourer rek ben xartam bu yag ne assalamu alaykum feug munu ko kokal munu ko man la ibrahim munu ko ibrahim man munu ko man la père ibrahim jaay mi ci lamb di munu ko wa père ibrahim man damay noppalu xalal jël ay bagagesam tej neegam baye ibrahim dem mu jek jek tok xalam ñaaw muy ibrahim mi comme ko ñew na kenen mën na ñew légi dal xara djel brada kasam xam ma yeb kep ataay doj de dindat benen wargat soukeur dem geej bimu demé geej tegat affaire am tok ataay bu foural ba wara nan rek tourner rek gis benn sére tegat kas bi waaw sére nako wa yow nar ah yow nar wet nga di ah nar bi nako wa sonu rek motax ma ñew fi bëgg noppal sére nako wa yow lol lewal la nar bi fas karam bi rek munu ko nar yow lay waxal nar fas kanam bi nekata nar gi mu fasé kanam bi mi ngi gas loxo bi ni bo xolé xola nar baangi waqi di waqi sereer bi di wax ak nar bi faalew ko nar bi dal mo jek rek xolal djel brada kasia ak fourno bak yep duggal ci pax mi rek sul nako nar du nan sereer du nan kenn du nan tay ataya nane deglu xalé yi nga xam dañu xew ci jamono te meuna beggal doomu adam waaw ki ben sérel la won ñu diko wax xemes wara duggal dekk ba lañar wara ñew dakar yaaji tok ni baaji tok ni war ko yedd papa ji ñeuk jël kaddu ne ko xemes dakar nga jëm rit ne ndufé xa bugin kam ji kanam tangal mbisi xanda fofa riva xa ñox le mada kharba khay fa khatit ñi va khatin va khatin va dakar gi nga jëm dem ko xam mo bu xemes boy ge dakar amal jom amal fulla amal fayda amal ngor takal te sir bi ba mu deuguer kecc bu ko tekk xemes ne yaaji ni yaaji ne ko xemes sa baba wax na de riva xagnu xle ma da kharba khayfa khatit ni va khatin kharba khayfa khatin faqati may se ni ja te yow dong lañu yaakar bobu ke dakar amal jom amal fulla amal fayda amal ngor takal te sir bi ba mu deuguer kecc bu ko tekk xemes ne ni yaaji yaaji ne ko xemes sa baba wax na xemes ni jaay waxna riba xagnu xle ma da kharba khay faqatin ni faqatin kharba khay faqatin faqati ma sa yaay te dong la yakar xemes boy ge dakar amal jom amal fulla amal fayda amal ngor away xemes dimbalé ma ngir yalla wa rasul takka sa sir bi ba mu deuguer kecc bu ko tekk xemes na yaaji yaaji ñaar la ko jox mais li ci danser moy bi xemes ñewé dakar ñetti wër la fi def ak fukki fan biir bi mu biiré ñi bis ci dekk bi yeb dar ko nan xemes ci vaxan fax moy eumbuna xemes ci vaxan fax moy eumbuna xemes ci vaxan fax moy eumbuna ñu takku ci digg dekk ba papa je ñeuk jëlat kan ñu ko xemes ma ñak sama ndey barki papes ka ñak jom xemes lima la wax lepp ak lima dacc ci yow nga dem ba dakar jël sa sir bi tek ko ya ñak jom ma ñak sama ndey bayna la ni jaaji na way xemes kay ci vaxan fax wa yow liñ la wax fi lepp ak liñu dacc ci yow nga dem ba dakar jël sa sir bi tek ko ya ñak jom ma ñak sama ndey bayna la
yaaji de ma ñak sa man day xime dama ta sama yaakar xime li ma nak ci mom ak li mako wax mu dem badakar jir sirem bi tekkiko ya ñak jom xemes ma ñak sa man day bayda la mais fi sama yaram dawe xemes dafa jek jek taxaw yaram bi teju mu seug rongo ñu daanu ci dëndam boko na jak xamne ki ci nakar gu reere la ne xemes jek jek dal ni papa ya ni jay ma ñak sama ndey sir bi tekki mu ko xalé goor dañ ko acc ki ben pa la won geey la sante nak mom pa bi geey la sante dafa am ben dom bu goor bo xamanteni dafa bëgg football boy bi lu mu ñak football ko xagn han boy bi day daw jang sax ngir football yi mu xey ben jour ne ci bir geur gi foko wa papa ji fekk ko fi mew ma dew lu tax jangi wo mon ko papa awma cour tay ko wa mu yeen yow ñak cour dana la téré jang way dama setan aminta all cour on bobu la fa jugé ko mom batay pa bi geey la sante dafa am domam bu tuddu aminta aminta dal dafa bañ jang momit mais ci dawam jangam gogou ku mous la momit mu xey ben jour ak teud papa ji ne ko wa aminta lutax jangi wo monako papa tay mom histoire ak ay problème rek lañu am école quoi te man sawruma ci ay histoire ak yoy monako jere jeuf sante na la gërem nal man yoruma la ci ay histoire ki problème waye nak sa mousé dana xamne bama la yobbu école ay histoire ki problème taxul won dana dem di jënt jere jeuf sante na la gërem nal bobu la fa daw jëf ok bambara bi dafa joggé dëkk ba ni ciëpp sénégal dal di xol loxoy nak gis doole ji rek doole ji jaay ko nak mu fogg ne mo upp doole ci aduna bi dal di ñew nak dem fiñuy waccé wé conteneur yi mu ni ciëpp rek gis conteneur yi di wacc mu ne hi sénégal mom amuna liggé da nga ñew rek nga xol gis conteneur yi wacc ah xarma yanu conteneur ñu ne ko diit señ bi conteneur yi dafa dis atuna ko mu ne demé yanu conteneur ñu ne ko ah bismillah nak mu ñew rek ni day yanu conteneur bi rek ñew taxaw nak ak doole ji ñu jox conteneur mu ne ko tejj rek tanki wacc mu bëgg wax yeneen len mu naan yeneen yi gaay di gëna tek rek mu naan yeneen yi gaay man fofu la jaaré daw buy dé duma ko féké wa kon mbokk yi doon sétane sen émission en videur yi chaque jour ni lay démé fi ci Sénégal live télé bi lay tré dive wa ngeen andon ak sen xarit sen doomu ndey Serigne Damta la franchise de la banlieue kon non lay démé di profito di may samay xarit samay doomu ndey ñu may andal dima jappalé ci émission bi ah di bëggé ba tay paté ami universel bi nga xamni ni moy cadreur bi ak Mohamed Nar sama xarit sama doomu ndey Marem bi mu ko faté ngone sama chéri de mon cœur de mon xëteur diko bëggé waye damit di bëggé Rose di bëggé nak sama koñ bi mu dëkk wa Touba Pikine rawati na sama xarit Galas ki nga xamni ni mom moy Ambaba Konté kok sama xarit la waye kérok da am bi ma togné xamalé di nga sol ben yéré bu bon nit ki bëgg la xat xamul lum lay xasse nan la gañ 55 ans to xola fekk tisi pèse la dur Ambam nan madame nga sañté dé ko sañté jardinier lay sol boy kank diko may as ñang diko may gaay wa Fan wa Panama wa Touba Pikine tout di len bëggé di bëggé wa Sénégal rawati na wa Arcos Banlieue bu mo bokk tous les artistes comédiens bëggé na len Nabou Ndiaye